parce que njaareem laa juddoo njaareem laa yaroo génn ñëwaat gi sunu dëkk bi dara sottiwu fi dara doxut ñuy ñaan nag autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bu bees bi ñu ñëw xoolal ñu sunu dëkk bi parce que sunu dëkk bi am na problème boo xamante ne assainissement bi sax moo njëkk a am problème ak yooyu bari yi tali yi nag tali bi gën a am solo ci njaareem mooy route principale bi jëm hôpital Lukke man waxuma benn dëkk waxuma Touba waxuma Mbàkke njaareem moo ma ñor te njaareem moo ma saf moo tax may wax ci waa njaareem dëkk bi nag sunu dëkk la dañ koo war a defar te njaareem defar ko yomb na trop dañoo bëgg nag monsieur le président de la république ñu lay ñaan fi la yàlla teg nga jàpp ci sunu njaareem gi nga xamante ne dëkkub Sëriñ Touba la amul fenn fooy jaar pour dem Touba te jaaroo njaareem président bi nag bi muy dem Touba jaarut ci route nationale bi bu jaaroon ci route nationale bi ba jàkkaarloog mairie bu Diourbel bi rek yaramam day daw yaa ngi dégg mairie bi Diourbel bi nag liggéey naa fa technicien laa woon di monter turbine jamono yi ma fii ne nature bi verdure bi dafa doon dox mais léegi boo ñëwee bu dugg ci biir mairie bi amul benn entretien boo duggee ci mairie bi parking lañ ko def ay camion lañ fa def ak ay tracteur gazon ya fa daan ne pour gars yi ci xewlu di toog sax bu naaj bi tàngee ñu dallu ci yooyu amatul léegi nag ñun dañoo bëgg suñu dëkk bi ñu dimbale ñu ngir yàlla ak Serigne Touba ñu defaral ñu ko te yàlla tax bu ma jógee foofu ñëwati nag ci les rescapés de guerre yi nga xamante ne ancien président bi mu fiy jógee 10 milliards la débloqué ci biir 10 milliards yooyu dañuy woo ancien militaire yi ku ci nekk ñu lay avance ay 1 million ki 500 mille ki 700 mille li ñu yoreel nañ ñu ko jox te yàlla tax. ñaata lañ leen yoreel. actuellement ni li ñu yoreel bari na man yoreel nañ ma 2 millions 700 mois de juillet bii lañ ma avance 1 million ñu ne ñu le 16 balaa màggal gi dinañu dugalal xaalis bi boobu ba léegi dugaluñu xaalis bi trésor laa jóge léegi trésor public di leen laaj ba ñu woote ci trésor bu mag bi ñu ne ma amoo fa xaalis te loolu du dëgg du yoon intendance laa dem gis waa intendance ñu ne ma am nga fi 3 millions 700 nekk na Europe tamit ñu dagg sama passion bi pendant 17 ans ma ñëw ñu may yéegloo ak wàcculoo ba yàlla def ñu débloqué ko. yow nan nga mën a amee passion di nekk Europe da nga déserté wala. non déserté wu ma damaa bàyyi armée man du ma déserteur et je suis fier d'être un citoyen sénégalais moo tax ma dem Europe parce que damaa blessé woon ci samay bët Sénégal mënuñu maa faj ma lijjanti sama visa demal sama bopp ñu may faj ba tey Europe ga ma nekk sax carte vitale lañ ma jox boo xamante ne damay ñëw di consulter gratuite ñu may faj gratuite boole ci li ma bëggoon a wax mooy njaareem dañ ko waroon a centraliser ak ay médecins militaires pour bépp rescapé bu nekk ci région de Diourbel wala Touba wala Mbacké wala Kaolack wala Thiès ñu tegal ñu fi ay médecins militaires yoo xamante ne bu ñu bëggee consulter wu dem consulter wu sappeuru Diourbel bi amul médecin te du dëgg du yoon ñun fii la ñu dëkk bi ñuy dem armée 19 ans la ñoom am doole léegi dañoo dem ba toog jàpp suñu njàmbur màggat am suñuy sët war leen di taral ci suñu passion bi ñu am te passion bi matul dara. mais passion armée nit ku bàyyi armée nan la ko mën a amee. non bàyyiwuma man passion blessé la. passion blessé la. ku boo xasee blessé armée da nga am passion. non bu fekkee ne blessé bi am na solo da ngay jaar commission de réforme bi ma jaaree ko fi commission de réforme gars yi accepté ma sama passion bi définitif. ma koy faral di am bi may dem Europe nag sama yaay mi nga xamante ne amul doole moom laa bàyyeeloon passion bi pour mu ciy faj ay soxlaam ma toog bay jëmi jamono sama yaay woo ma ne ma dagg nañ passion bi ñii naan dama deeg ñii naan deewu ma xanaa ku dee dana le certificat de décès ah. yow bi nga dikkee dem nga laaj lu tax ñu dagg passion. laaj naa lu tax ñu dagg ko ñu ne ma procuration bay jeex te procuration boo ko defee pour sa yaay je pense pas que war naa mën a jeex. léegi comme que procuration bi jeex na yow bi nga dikkee wax nga leen ne da ngaa bëgg a jotaat passion. waaw lan lañ tontu. liñ ma tontu mooy da ngay fourniraat say kayit ma fourniraat kayit yëpp ñu soog maa def rappel te rappel bi avant ma ciy jot jooy sax def naa ko
jooy def naa ko. lan moo yàqoon say bët yaa samay bët daal dañ maa yóbbu ci benn corvée boo xamante ne joxuñu ñu masque joxuñu ñu dara amoon ay garab yoo xamante ne bu meew mi duggee sa bët day yàq say bët looloo yàq samay bët. bët Ndakaaru Wakaam yaa ngi dégg wax ji ba fi mu toll nii sama bët yi dafa am problème tey jii bu ma tekkee sama lunette yi du ma gis dara bu courant coupé waxee la zalika du ma gis dara barki Sëriñ Saaliw di ñaan nag président Diomaye Faye mi nga xamante ne mooy sunu njiit ñun ñëpp jàpp ci anciens militaires yi parce que passion bi ñuy fay bu Tabaski jotee sax mënuñu cee jënd xar barki Cheikh Ibrahima Fall mënuñu cee jënd xar. lan ngeen bëgg Diomaye le président Diomaye Faye jàppale leen. Diomaye Faye kay dañoo bëgg mu yokk passion yi dañoo bëgg mu yokk ko ñi am 30% ah ñu yokkal leen seen passion dafa leen ko 200 000 wala 250 000 ñu mën a am jàmm parce que ñun bu ñu doonee jeune ay jeunes yu ndaw la ñu doon dem armée tout frais tey ñu xañ ñu loolu yëpp tey man bu ñu ma woowaatee armée damay dellu même samay bët sax bu gisul bu ñu ma woowaatee damay dellu barki Cheikh Ibrahima Fall parce que je suis fier d'être un vrai Sénégalais et je suis fier d'être Sénégalais je suis fier d'être un Diourbellois di woo sama classe yëpp nag ñi nga xamante ne sama classe yeeg sama anciens yeeg ah ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo demoon guerre yi yàlla def seeni cër manqué man ñooñu lay woo di ñaanal président Diomaye yàlla na ko fi yàlla saxal te ñun waa Njaareem gis nañ ne changement mu ngi am mais changement bi dafa des ci côté Diourbel changement bi des na trop parce que tey jii waxuma laa taw mais bu wisee rek Njaareem gi yëpp ay taa kenn du am foo jaar tey boo ñëwee ba buntu préfecture bi ngandam caniveau moo fa nekk ñu jël pono teg ko fa te loolu du dëgg du yoon dañoo war a woo gaay yi ñu defar ko ku xamul dëkk bi mun ngaa dawal sa oto ba dal ci pono bi dugg ci caniveau bi yàlla tere musiba mën na la faa dal di wax waa Njaareem asalaamaaleykum di ziar ñëpp di ndamoo ñëpp di tiitaroo ñëpp di wax président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko yal na leen fi yàlla saxal ba ngeen changer ñu li ñu bëgg a changer ci sunu réew mi boole ci aussi di wax ci waa police bi fii lu leen neex la ñuy def respecté wuñ ñu ñun civil yi. lu tax nga wax loolu. parce que dañoo respecté wut. ndax lan parce que man duñ ma tëj garde à vue ñu tëj ma garde à vue man Saliou Njaareem ñu may wax Moussa garde à vue lañ ma tëj ci sama problème boobu bi ma amoon ak sama grand frère ba jabaram ne dama ko weex yaa ngi dégg ba mu avorté te loolu yëpp du dëgg même médecin bi def certificat médical bi sax ministre de la justice daf ko war a topp yéen a ngi dégg wax ji mais am na yoo xamante ne jaru ko adduna amul solo fii koo yaakaar yàlla la yaakaar. mais police bi ñu dikkee ñoom bu leen la présenté certificat médical. waaw wax leen ñu déglu fee ñu déglu fee yi. seen i compétence day naa may bu ñu la war a placé garde à vue ñu placé la. ñu placé ma jàpp ñu ne la war a placé garde à vue tamit. non xëy na parce que le procureur il a demandé qu'on me cherche le procureur il a demandé qu'on me cherche bi ñu ma jëlee indi ma maa ngi nekkoon sama néeg mag sama soxna di sieste bi ñëwee fëgg ma ne waaye kan mooy fëgg ñu ne ma Mamadou Sow lañ soxla ma ne ko fii Mamadou Sow dëkku fi Saliou Sow moo fi dëkk mu xoolaat kay gi ne ma Saliou Sow la ma ne ko waa man la mu ne ma nañ dem ma ànd ak ñoom dem bi ma demee ñu tekki sama ceinture boo xam ne samay doom yoo xam ne ñoo juddoo France ñoom sama anniversaire lañ jënd ceinture bi may ma ko yow boo génn garde à vue dañ laa war a delloo say bagage mais ma delluwaat police ne leen joxu leen ma sama ceinture commissaire bi ci boppam moo taxaw carrément ne est-ce que ceinture waa ji jox ngeen ko am benn agent bu jóg ne am na ay seede yow man ceinture jaralu ma dara ceinture jarul dara mais acte bi ñu ko defee moo ma neexul parce que ceinture bi ceinture militaire la ñoom ku ko ci takk xam ne ceinture nga takk parce que ceinture bi doo ko gis Njaareem. loolu kañ la sa problème yooyu nga amoon. sama problème yaay ça fait presque 15 jours ça fait 15 jours ma am problème yooyu. police da nga koo war a tegal un avocat commis d'office mais ñoom danaan la sax amuñu numéro avocat loolu c'est pas normal. man nekk naa garde à vue ñu jàpp nit ak carte d'identité di ko laaj 8000 pour lan ñu koy laaj 8000 identification kay carte d'identité la ah lan moo tax ñu ñuy laaj ay 8000 ma ne booy bi bul joxe 8000 bul joxe dara policier bi ñëw taxaw ci garde à vue bi ne ma sa yoon ne ma ne ko sama yoon téeméer la ci ak juróom fukk parce que on est tous des citoyens
booy fay sa 8000 dañ lay bindal këyit ne la da ngaa fay mu dem ci keesu état bi. wasalaam maa ngi ziar ñëpp di ndamoo ñëpp di bëggee ñëpp ci barke sëñ Fallou. jaajëf merci beaucoup sama waa ji.